sëñ Cheikh Ndigal jaamu yàlla la buy liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf. mais de sëñ Cheikh Ndigal Sène. nee na moom Serigne Cheikh Ndigal Sène. bëgg ma ref wàlliyu. nee na bëggut a doon wàlliyu. bëgg ma ref a Serigne. bëggu la doon sax Serigne. wa Abdullahi. nee na li mu bëgg daal nee na mooy doon jaamu yàlla. wa xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. nee na di liggéeyal nag Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. sunu boroom jaayante na ak way gëm ya aljana ci seen ñaq seen deret seen alal ba ci seen ñoon yoon ya jëm ca yàlla bari lool waaye jaayante di yoon wa ca gën a gàtt fab sa jëmm jébbal sab sëriñ mu dox sa diggante ak sa boroom keem ni nga xamante ni noonu la ko suñu boroom digle moo tudd Daaru Salaam Diané fii la sëñ bi njëkk a lotissé ci àdduna tudde ko Daaru Salaam le 4 janvier 2001 la ko sëñ bi sanc waa dëkk bi yëpp ne dañ fiy ñibbisi sëñ bi mu lotissé ko waaw fii 2001 lañ ko sanc 2001 lañ ko lotissé. daara bi mooy ñiiñax ki ko fi toogal mooy Serigne Mbaye Sène daara bi 2002 lañ ko samp 2003 la sëñ bi ñëw fii ret daara ji sëñ bi da koo ret rek keroog mu ñëw def fi mbaar nekk ci mbaar mi ba mu mot ñeenti weer liggéey bi pare sëñ bi ñëw ubbi daara ji. daara ji ñu nekk mooy daara sëñ Cheikh Ndigal bu nekk fii ci Kër Gane te sëñ bi duppee woon ko Touba Diouf mi ngi ko sëñ ci atum 2004 la ko sëñ indi ma fi. bésub dimanche 2006 ci weeru mars ci lañu sanc daara ji le 6 mars 2006 ci lañu sanc daara ji Daaru Salaam Belki. fii ngeen ñëw tey mooy Baxdaat Cheikh Ismaïla moo ko tuddee woon tur woowu nga xamante ni daara ji ñu ngi ko sanc 2006 sëriñ bi ñëwoon fi 2007 nga xam mooy juróom-ñaareel yaakaar naa ñëwam fii Njàmbur. fii mooy Touba Kalir daara ji sëñ Ibrahima Tine moo ci nekk sëñ Cheikh Ndigal Sène samp ko fi taxawal ko diine mu nekk ci diine bi di liggéey ak taalibe yi. fii moo di mooy Mbayar quartier bi mooy Njaajaañ fii nag ñu teew fii ci barab bi moom daara bi yàgg fi dañoo jeg ba wala ñëw fii. daara bi mooy soobeem sëñ bi ci mbaaxam maam Thierno Diouf la yónni woon mu ñëw redd ko 2012 la ko redd ci at moom it la sëñ bi ñaan ci mbaaxam ba ci at mañ ko redd ci lañ ko miir 60 mètres sur 70 mètres 60 sur 70 ñu miire ko ci at ma dagg ko ay kees ci mbaaxub sëñ bi. mu toj àll ya gurguru ndaw ñi sóob leen ci diine akuk taalibe sanc daara yu bari yu mel ni Daaru Salaam ñiiña Touba Diouf Baxdaat Daaru Salaam Belki Soobeen Touba Kalir Mbayaar ba ca Casamance ak Njàmbur bàyyiwul fenn di fa yar di tarbiya ak di defar taalibe yi.
sëñ bi ñu ngi jébbalu ci moom 90 ñaareelu nganu sëñ Ismaïla bi muy gane si sëñ bi bés boobu lañ jébbalu muy bésu samedi kuñ doon wax xooxaan seen ngan googa moo ci demoon ñëw fekk ñu toog ma ak samay nijaay ak suñuy dëkkandoo ñuy mariage muy wax diggante sëñ Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal ba ne la ma gis fee daal ku fekk mu doon jamonoy Serigne Touba ak maam Cheikh Rahim Fall boo demee fee di nga gis lu mel noonu mbaa nga gis leen ñoom ñaar. ba ñuy jébbalu ci moom xamuñu sëñ bi li mu mon xamuñu li mu doon ndax booba ay tuut tànk lañu waaye dégg naa daal mu wax ne saa yu ñu mosee ànd ziyaare ji ko booba jébbaloo guñu ànd ak suñu waajur bu góor day wax ne doomu Badara ñing bii day bu jébbalu woon ci man ba cër gi ma ko na ma jox ko ndax damay yëg ne saa yu ma ko gisee rek damay yëg ne am na lu war a jóge ci man dem ci moom sëriñ bi yor mébét googu xam naa mébét googu bàyyiwu ma loola di ma omat ba tabal ma ci ay loxoom ma def ci moom aslamti nafsi at ma nag comme 1987 ci la ñu dugg école booba jébbalooguñu ñeenti at lañ ci teg ñu jébbalu ci sëñ bi 91 la ñu jox sëriñ bi suñu bopp. bi mu waxee loolu rek mu mel ni dañ maa pikiir dara ma sànni xob yi ma yoroon di mariage daal di ne bëreet jóg ne man daal damay jébbalu ji ñu ne ma ndax dangay kaf man ne kafu ma de damay jébbalu ji ndax xamu leen ma kaf ma jóg ma ne xooxaan ndax mën nga maa yóbbu ba ma egg mu ne mën naa laa jàpp boo ci sëñ bi xooxaan moomu laa àndaloon ak sama benn doomu ndey bu ñu doon wax Saliou Faye wàcc na liggéey sax moo jur jàngalekatu alxuraan bee maa ngi jébbalu ci sëñ bi ay booru timis ci néeg boo xam ne ñoom sëñ Cerno mii nga xam ne moo njëkk a tarbiyewu ci sëñ bi ñoo ko defoon foofu ànd koog waa Njaambur néeg booba ñu ngi ko tudde woon mag moom ca biir wurumbal boobu laa jébbaloo bésu samedi ci ay booru timis lii daal mooy sama digganteeg sëñ bi ci li ma mën a wax waaye baatin ba moom sëñ bi moom moo ko xam. sama digganteeg sëriñ bi 1990 laa jébbalu ci moom te turu sëñ Cheikh Ndigal ci boppam maanaam turu sëriñ Cheikh sëñ Modou mii te sama ma ko dugal ci sama nopp ndax daa toogoon ak man ne man daal li ma gis njàmbur yéem na ma bu ma sañoon daal nga jébbalu fa ndax ni ma gis nit na di def loolu daal wax dëgg yàlla mosuma ko gis ba ma juddoo ba tey xibaar ma ko ne ma nag bu mbëj ma ñëwee na nga dem te it na nga jébbalu ci sëñ bi boobu ma may dem sëñ Ablaye Sy mii la àndaloon ba ma demee gis sëriñ bi jébbalu ci moom keroog ba ma ko déggee nag la ma doy te lii ma def ci moom itam muy laxasaay ba ma ko déggee laa ko yor ci sama xol. 1990 ba 2002 ma soog a loolu laa liggéey ak moom 2002 mu toogloo ma ab cheikh. sëñ bi ñoo ngi jokk ci moom 1997 bi ñu jokkoo ci moom 1997 96 laa bëgg a wax di ko liggéeyal ba déwén sax 1997 mu njëkk ñoo gànnee si fale fi ñu njëkkoon a samp bi mu liggéeyal si 1997 di ñu gànne si ba at bu ma seexalee ñu door a doxu si fii. man ba may jébbalu ci suñu Cheikh Ndigal Sène dama jóge fii ànd ak sama papa ñu dem ma toog ak sëñ bi gis ko mu doy ma lool ma ne ko papa mu ne mu wuyu ma ne ko man de dama bëgg a jébbalu ci sëñ bi mu ne ma ne ko waaw léegi mu wax ma ne loolu de mën naa nekk léegi sëñ Baara ñëw doy ma lool ma yaakaar ne kii moo nekk sëñ Cheikh Ndigal léegi ñu toogaat tuuti sëñ Amad Seen ñëw toogaat ma ne ko papa mooy ma ne ko kan mooy sëñ Cheikh Ndigal Seen ndax dama bëgg a jéblu te damay bañ a jéblu sax te du ma xam ne kii mooy sëñ Cheikh Ndigal Seen sëñ bi gëstu ma ne lu mu wax ma ne ko man de dama bëgg a jéblu ci sëñ Cheikh Ndigal Seen mu ne man mii la de ma ne ko yaa nekk sëriñu sama nijaay bi fii ñëw
muy siñ laat mu ne ma waaw ma ne ko dama bëgg a jéblu mu ne mën ngaa jéblu ma jéblu ci moom 2001 laa jéblu ci sëñ bi di ko liggéeyal ba 2008 mu siixal ma boole ma ak taalibe yi ak mbooloo mi yëpp ñuy liggéey ci daara ji boo fii ñu toll. bi ma amee juróom-ñaari at la ma sëñ bi yëkkati jox ma sëñ Ismaïla ma fa nekkee ba taawam sëriñ Xaadim moom it mata dem daara ci jamono yooyu mu boole ñu joxaat ñu sëñ Saaliw ñu nekk fa nga xam ne lu mu gàtt gàtt war nañ faa def fukki at wala fukki at yu teg loolu it ñu sante ko yàlla bu baax a baax a baax. liggéey bi ëpp solo bi ñuy liggéeyal suñu boroom mooy liggéeyal ko ci jaamam yi tey Cheikh Ndigal Sène samp lu ëpp 4 téeméeri daara sanc ay dëkk def fa lépp lu mu war a am dispensaire boulangerie ndox daara école léppam di diine tax fépp fu mu sanc def na fa jàkka mbaa juma teg ndaw ñi ci yoon dimbale mag ñi lépp lu muy digle moo cay jiitu ci doxin ci pasteef akuk taalibe tey jii bokk na ci cheikh yi gën a ràññeeku ci yoonu murit te lépp mu jëlee ko ci keppaaru Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla nañu ko yàlla fayal